Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul saxoo ko yàlla ku yàlla buur ba raxmaan boole Xaadim Rasuul war naa sant boromam saxoo ko yàlla xanaa xamoo du ku mu neex ne aslamtu nafsi kirib lekk lay soof mu woola yàlla rabulaal. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi asalaamaaleykum mbokki jullit yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalu le xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ëmbaale njabootu Serigne Touba gi yëpp groupe soppey Ibrahima Mbaye ñooy am mbégte ak kontaante di leen yëgal seen 3e édition cant annuel bi nga xam ne ñu ngi koy amal foofee ca Kër Massar garage Alaaji Paate mu naxa doon ab bis ba nga xam ne nag dañu ciy sant bu baax Serigne Touba Mbacké Khadimul Rasul rabiyallahu taala anhu itamit la ñu bëgg mooy daal di ciy delloo wàlle njukkal Serigne Saliou Mbacké borom jamono Serigne Saliou Mbacké l'absolu Ibrahima Mbaye ne li ni mel nag dinañu ko daal di amal ca teewaayu Serigne Modou Mbacké Abdoul Wujud. La cérémonie se tiendra le 20 février 2025 di ñaar fukki fan ci weer wi ñu nekk. Programme bi nag ana naka la ñu ko nar a tëxadee Ibrahima Mbaye ne bu 10 heures jotee di fukki waxtu ci suba gi dinañu daal di amal ab récital de Coran wàccee kaamil bu 13 heures jotee ñu daal di jébbal gan yi li nga xam ne moo nekk bernde bi à partir de 17h ñu daal di amal animation xasida yi ba ñaar fukki waxtu ca ngoon di 20h ñu daal di tàmbali cérémonie officielle bi bu 0h jotee nag la ñuy daal di tàmbaliwaat li nga xam ne moo nekk animation xasida yi. bisub cant ak delloo njukkal bu mag boobee Ibrahima Mbaye ne nag daf koo daal di séddale ay ditam daal di koy parrainé Serigne Alla Diaw xasida Serigne Ibrahima Mbaye xasida Serigne Moustapha Mbaye xasida Baye Lahat Joxane Assane Mboup Khadim Seck ak imam Babacar Mbaye mu naxa doon aussi ab bis ba nga xam ne dina ko daal di séddale aussi ay jigéenam daal di koy marraine ki nga xam ne moom moo nekk soxna Ami Sakho soxna Maam Diarra Mbaye ca bés boobee nag moom Ibrahima Mbaye xasida ne def cee bëgg rendrale hommage soxna Jolle Ndiaye ñu ngi koy ñaanal yal na ko yàlla yërëm te xaaree ko aljanaay firdawsi yal na ko suñu borom jéggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na ko Serigne Touba Mbacké Khadimul Rasoul teeru kon mbokk yi bés baa ngi doonu seen bés la ñu ngi leen di xaar yéen ñëpp le 20 février ngeen ñëw ñu santati Serigne Touba Mbacké Khadimul Rasoul waaye tamit dellooti njukkal Serigne Saliou Mbacké jaboot gi yàlla nu sawar ci jëf lu leen di may ngërëm yàlla la pour yàlla gërëm yoneen ba yàlla la gërëm Cheikh Bamba yàlla la gërëm yawmal xiyaam. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul